wolof dafa wax ni yàpp dafa jëf cafkoom yëpp mu jox ko ñeex Dakar ak Sénégal cafkoom yëpp jox na ko Manko Taxawu Sénégal. waaye li daje fii tey dal na xel itam kon nag yal na nu yàlla jox ndam. yal na nu yàlla may gudd fan si lu gàtt ñu dem jëli Khalifa Sall fan ka denc si Rebeuss yàlla mën na ko sañ na ko am na ko yal na nu ko yàlla defal ndax yàlla nanguwul injustice soo gisee partialité bi nu jàppee Khalifa Sall nga gis temporalité pourquoi maintenant nga gis disproportionnalité wax nga ko léegi il a géré 553 milliards en 10 ans ñi koy topp pour 1 milliard 800 millions mais loolu mooy lan kon nag yal na yàlla defal ndam yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla génne mu ñëw diriger campagne électorale bi yàlla mën na ko am na ko yal na ko nekk. coalition bi dagar na coalition bi dagar na coalition bi dagar na